Papis Njaay yaa ngi yëngal sama xol bi bilaay walaay neex na elle chante elle vit pas tout peine de vie non non je ne suis pas fou elle m'a plaît c'est tout de tous les mondes m'enrobé rahma borom bari bonane je la chante tout le temps kala ku dégg am na lu koy feel daj bu dégg nopp di ko tëtël kala bu ñu xuus ci ñàkk xam ba ñàkk gëstu àdduna jàppewul ki ko ma di ko def bokku teg di ko jéem maar yaa ko ma di ko def ko teg dëgg leen won naa leen ndeyu dund benn doole yemul maar ba tey bàyyi dund benn doole yemul tani gi seet na la cey maar tani gi seet na la Moustapha Ndiaye juróom-ñaari pétaw yi yow la fa naan Oumy Ndiaye nee na baax nga ba noppi baax na baax ba su ma ko waxee baax nga su ma ko waxul baax nga ma wax ko noppaloo Ndiaye yaay bu def dég bu def dég bu def dég bu deful du nekk dara bu def dég tani gi seet na la seet na la seet na la seet na la Ndiaye baax nga ba noppi tani gi nee na baax nga kon dafa Ndiaye wasaan kon yaaroo baax yaaroo baax yaral sa doom mu jaariñ la yaaru na yaaroo baax waaw Adija sama doom Juma Wali sama doom la gis naa ku yàq ay doomam ay bàyyi leen fii lool na leen sandal waat day bàttu happy birthday ma doom dina di la ma dem dekk ma def dekk nga def teg seexal nga def teg maar nga def teg xaalis may na ko def teg Rahman borom Paris def dekk camiñal ne fetti di def dekk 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 ngir mën ko jëriñoo ci aspect respect